Berlusconi bi nekkoon premier ministre bu Italie dafa am un de ses collaborateurs koo xam ni ami d'enfance am la bi coow li bare nit ñi di ko yekk lu ne ni dafa yàq Italie xaritam boobu nag ñëw di ko seet si pour waxtaan ak moom pour mu changer politique am bi mu waxee ba noppi moom xarit bi Berlusconi def ko ni gis nga yow sama ñi ma àndal yépp yow laa ci gën wóolu ndax sama ami d'enfance rafetlu naa sa xel waaye dama gis ni bu ma toogee ak yow ay souvenir rekk nga may nettali te man tolluwuma fu may xalaate souvenir fi ma toll mooy xalaatal peuple bi ay projet waaye bu fekkee ni nag njiit bi moo kooku ñoo yem yu weesu rekk lay xalaat xamul fu peuple bi toll moom la mag ñi joxe exemple bu day ni ñay ci wa rafaa abawayhi ala al arsh wa xarru lahu sujjadan qala ya abat hada ta'wilu ru'yaya min qabl wóolu nañu Yuusuf wax na ni ij'alni ala xazaa'ini al ard qualité yi mu war a àndalit wax na ko jël na pouvoir bi famem yi ko opposé woon yépp ñëw nañu sujjóot ci kanamam mais question bi ko sunu borom di posé mooy ndax peuple bi sujjóot nañu ci kanamam parce que bu la sa famille sujjóotalee rek te peuple bi sujjóotaluñ la sa politique du dem fu sore moo tax ku mel ni Macky Sall mu war a def très attention pour xalifa yi fi nekk rek naan ko yaa fi ne erreur gënu ko rëy xalif de murit yi la yilif xalif de tiijaan yi la yilif te yiliful tiijaan yépp waaw yeneen xalifa yépp la même chose moo tax baat bi mu war a xalaat dëgg moom Macky Sall mooy li ma Serigne Cheikh Ahmed Tijani wax bés mu ni ma Moustapha ma ni ko labbayka mu ni ma gis nga Serigne Abdou Lahad Mbacké ma ni ko waaw mu ni ma kilifa gu baax la kilifa gu rafet xel la mu ni ma looloo taxoon ma sawar ci jëfanteeg moom te loolu it moo taxoon ma gane ji ko Tuuba mu ne ma ndax kilifa bu wujjewul ànd nee na ma jékki-jékki mbokk mi nekk ci bunt bi fëgg bu yem nee na ma ubbi ni ko lan la woon mun ma sëñ Abdoulaat moo la soxla
nee na ma ne ko fu mu ne ma ñëw fekk ko fa ne fi may jële sama mbaxane pour sol ko pour dem fekk Serigne Abdoul Ahad nee na njaboot bi woon ci bunt bi ni ma Serigne Abdoul Ahad faf na yegsi te man laaj ma ba fanaan nga ci jàmm nee na ma ni ko waaw mu ni ma jël nga sa café nee na ma ni ko waaw mu ni ma ay ci waaye may laajuma ko dara mu téye sama loxo rek ma topp ci moom nee na ñuy dem di dem ci ay couloir ba yegsi ci foo xam ni bunt bu rëy moo fa nekk nee na mu ni ubbi saal beeg ñaari loxoom muy saal bu mag nee na fees dell ki nit nee na mu ne ma ana nga ma ni ko maa ngi mun ma gis nga ñi ci saal bii yëpp ma ni ko mun ma werdu tiijaan la ñuy jël demal nga jox leen ko nee na ma xam ni kii nit mën naa konteeg moom parce que wujjewul moo tax nit bu wujjee rek du ngeen mën a dem fu sore beneen bi bu yàggul bii ci Espagne mbokk maa ngi toog fii ci biir oto bi ñu jóge aéroport jëm kër ga mu lal ma portable bi ni ma ndax mës nga déglu lii ma ne ko lan mu ni ma woyu sëriñ Cheikh bi mu woye nahnu awlaadu tijaani min ubuwaatil maani moom la sunu mbokk laay reprendre ci façon bu yiw façon rafet waaw bi ma ko dégloo ba mu pare ma ne la góor sëriñ Abdoul Ahad de kon dellusi na ci sunu mbokk laayeen yi ñoom it di wujjewuñu ndax bu ñu wujjewoon du wayaat ko way bu rafete nii waaw pour wax la Sénégal yi ñu war a xentewoo duñ ko xente ndax dégg naa ci waxu góor gi mu ni nañu ñaanal Sénégal te liñ koy ñaanal li ci ëpp doole mooy ñu bàyyi wax mu ne ndax wax ju bare baaxul sama mbokk shérif bi mas naa dégg mu wax ko waaw mais bi gën garaaw Pape Alé bi nekkoon 2S te ñu jële ko fa tamu yor rajoom léegi dama dégg ni dafa wax fan yi passé wax ni dégg naa Serigne Cheikh Ahmed Tijani mu wax ni mag muy fen mën na yëngal arash mu ni looloo tax ma tiit ci Sénégal ndax lii fen ci ay mag ci Sénégal dafa bari ku ñeme dëgg rek ñeme ko mais ku ñemewul dëgg ndax sa poche nag yaa xam loolu mooy tax xanaa di nga ni moom fu mu tollooti ci yonent bi waaye fekk enseignement yonent bi laa leen doon jox